del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu. Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar TV amati nañ mbégte nag ñëw teew fii ngir andi leen li nga xamante ni moom moo di buzz de la semaine muy actualité yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci biir semaine bi. dañ koy tàmbale ak li nga xamante ni moom moo xew fan yi ñu génn ca Mali muy ab coup d'état boo xamante ni daal dinañ koy def ki nga xamante ni moom moo fa nekkoon président di Ibrahim Boubacar Keïta. moom nag Ibrahim Boubacar Keïta daal dinañ koy fekk ba këram moom ak premier ministre am daal di ko fay jëlee mu nekk loo xamante ni aussi am na ci ñu bëri ñoo xamante ni daal dinañ koy ñaawlu. tax na sax ki nga xamante ni moom moo di président français boobu di Macron moom tamit daal dina ñaawlu li ni mel. Macky Sall tamit waxi noppi ba ci sax membre yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite CEDEAO ñoom tamit daal dinañ koy ñaawlu. ba tax na sax kii di Alpha Condé moom lu mu daal di wax rek moom moo di dañoo war a permettre ki nga xamante ni moom moo di IBK di Ibrahim Boubacar Keïta mu eggali li nga xamante ni moom moo di mandaawam. waaye dañuy desandi ba tey ak foofu ca Mali wala di wax ci ki nga xamante ne ni moom moo di Imam Dicko. moom nag Imam Dicko gis nañ taxawaay bi nga xamante ni daal dina koy am ak combat bi nga xamante ni daal dina ko fay mëne. moom nag Imam Dicko moom le lu mu daal di xamle rek moom moo di mission am daal dina jeex ndax moom li nga xamante ni bëggoon na ko daal dina koy am. ba tax na moom mooy Imam Dicko moom le lu mu xamle waat rek moom moo di dafay daal di delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di jàkka yi di dem di jiite ji. bu ñu noppee ci situation bu Mali boobu doon dañuy daal di wax tamit ci situation bu Côte d'Ivoire ginnaaw ba nga xamante ni moom Alassane Ouattara moom daal dina annoncé ni ko dafay daal di def troisième mandat boobu nag la am ñoo xamante ni daal dinañ koy bañ. ba tax na sax li nga xamante ni moom moo di jabaru opposant yi nekk foofu ca Côte d'Ivoire ñoom nag dañoo daal di amal ab rassemblement bu mag daal di mobiliser seen doole daal di wàcc si tali bi ni ki démb si ajuma bi daal di def ab dox bu ñaxtu ngir nakarlu li nga xamante ni moom moo di troisième mandat bi nga xamante ni moom Alassane Ouattara moom la bëgg def. bu ñu jógee ci foofu ca Côte d'Ivoire nag dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Omaro. moom nag Omaro ci émission boobu mi def di entre-temps nga xamante ni des fois dafay daal di sàllaarñi ko daal di def ay pas de danse yoo xamante ne ni ngir bëggal fansam yi la féexal xolam. moom nag Omaro ci loolu daf ci daal di recevoir ay critiques yu bëri ba tax na sax moom daal dina tontu ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy critiquer ndax moom Omaro lu mu daal di xamle rek moom moo di moom émission boobu muy def daf ko war a neexal jaarale ko ci yoon. ba tax na ki nga xamante ni sax moom moo di El Hadj Ndiaye dafa bëgg li nga xamante ni moom la Omaro di def. ba tax na moom mu ngi koy fay lu ëpp 1 million ba noppi daal di koy jox oto boo xamante ni boo ko xaymawee valeur bi mu ngi toll ci 27 millions. moom nag Omaro loolu la daal di xamle ngir tontu ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy critiquer. bu ñu noppee ci loolu nag dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung borom Feeling. moom nag Bass Thioung moom lee gannaaw ba ko waa PNG invité ci seen plateau boobu di seetu bi. moom nag Bass Thioung daal dina profité ci occasion bi ngir tontu ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo koy taxé de fake di ko wax rek ni que moom solo yi muy solo dafa xaw a jigéene ba tax na ñu koy wax rek ni que moom fake la. waaye nag moom Bass Thioung moom le daal na ci andi tontu ndax lu mu leen daal di xamal rek moom moo di ab fake du am jabar ba am ñaari doomam. ba tax na ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi koy critiquer rek ak lépp lu ñuy mënti wax nañu ñëw jàkkaarloo ak moom wax ko moom Bass Thioung moom leen loolu daal di tontu. dañuy wax nag ci juróom-ñaari xale yoo xamante ni ñoom ñëpp ay doomu autorité lañ fii ci dëkk bi. ñoom ñëpp ay mineurs lañ. ñoom nag li nga xamante ni moom moo di division spéciale de cybersécurité moom moo leen daal di teg loxo gannaaw ab plainte boo xamante ni benn directeur bu mag fii ci dëkk bi tamit daal di woon na koy déposé. moom plainte boobu nag contre X la woon. waaye nag ba ñu daal di amale ab enquête nag si la ñu tegee loxo juróom-ñaari xale yooyu nga xamante ni ñoom ñooñu ay mineur lañ te ay doomu autorité lañ. ñoom nag seen liggéey lenn kese la woon moo nekk di sàcc ay chèque ak li nga xamante ne ni moom moo di carte bancaire.
ñaari ñi ñu ngi leen jàppee fii ci Dakar ka ca des nag ñu ngi ko jàppee Mbour waaye nag ba ñu jàppee ñett ñooñu nag ñeneen ñeenti ñi nga xamante ni ñu ngi woon Thiès ñoom nag foofu lañ leen tegee loxo mu mel ni xale yi ñoom amoon nañ stratégie bu baax ba noppi daal di woon nañu organiser seen liggéey ba nga xamante ni nii daan ñu woon bàyyi benn trace ndax bu ñu sàccee li nga xamante ni moo di sa carte bancaire wala sa chèque rek dañuy jëlaale li nga xamante ni moom moo di sa téléphone ngir bu ñuy dem récupérer xaalis bi waaye bu ñu doon récupérer xaalis aussi duñu jël yenn somme yi parce que bëgguñu woon ñu jàpp leen benn yoon ba noppi tamit dañ doon defaale li nga xamante ne ni moom moo di complot ak ay membres yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci seen famille dañ daan sax influencer ay xale ngir ñu sàcc li nga xamante ne ni moom moo di chèque wala carte bancaire seen parents. ba tey dañuy desandi ak li nga xamante ni moom moo di xale yi waaye nag particulièrement dañuy wax ci li nga xamante ni moo di xale yu jigéen yi di adolescentes yi ak li nga xamante ni moo di coronavirus bi ak semi confinement bi nga xamante ni daal di woon nañ koy amal fii ci Sénégal loolu nag daal dina am ay conséquences bu ñu sukkandikoo ci GEP nag nekk na groupement pour l'étude et l'enseignement de la population ñoom nag dañoo daal di amal ab rapport boo xamante ni nii sax yéenekaay bi di Le Quotidien moom moo ko daal di fësal ci rapport boobu rek ñoom ñu ngi xamle rek ni que nombre d'adolescentes yi nga xamante ne ni nekk nañ en état de grossesse pendant semi confinement bi dafa nekk taux boo xamante ni dafa daal di yokk torop ba tax na daal di nañ citer aussi ay zones yoo xamante ni ñoom la affaire bi gën a laal maanaam moom moo ëpp ay adolescentes yoo xamante ni dañoo nekk en état de grossesse précoce ba tax na zone yooyu noonu nekk na Kolda Sédhiou Ziguinchor foofu nag taux bi daal dina jéggi dayo waaye tamit nag boo ñëwee fii ci Dakar taux bi tamit daal dina doy waar ba tax na Dakar nag quartier yi nga xamante ne ni ñoom ñoo gën a fës rek nekk na Colobane Fass Gueule Tapée ak Médina foofu nag bu ñu sukkandikoo ci rapport bu GEP boobule bëri na ci ay ndaw yoo xamante ni daal nekk nañ en état de grossesse précoce. bu ñu noppee ci loolu nag dañuy daal di wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a amal bac niki ren candidat yi office du bac nag daal dina leen génneel benn communiqué bu bees ginnaaw ba nga xamante ni nii daal dinañ tere lépp loo xamante ni rassemblement la te résultat bac yooyu buñ koy joxe rek dañuy gis ay rassemblement rawatina ci contexte bi nga xamante ni nekk nañ ko muy coronavirus bi loolu loo waral nag office du bac daal di jël dogal bu bees nag daal di xamal candidat yi ni que ren nag dina uute lool li nga xamante ni moo di délibération yi ndax dañuy daal di envoyé ku nekk sa résultat par SMS lañ la koy daal di yónnee waaye nag da ngay daal di dugg ci plateforme bi nga daal di remplir benn formulaire boobu nag da nga koy daal di remplir en ligne comme ça boo defee bac ba pare rek di nga mën a jot say résultat waaye ñu bëri aussi rafetlu ñu dogal boobu nga xamante ni waa office du bac daal di nañ koy jël waaye tamit nag lépp lu si mënti am rek yéen élèves yi dem leen ngeen remplir li nga xamante ni moom moo di formulaire boobule. bu ñu noppee ci loolu nag dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Niang moom nag ginnaaw ab coow moo xamante ni daal di woon dox ci diggante moom ak benn ndaws boo xamante ni lu nga ko doon toppee rek moom moo di 1 million de francs CFA ba taxoon na sax Mouhamed Niang ñu tegoon ko ci loxo moom nag daal di nañ koy àtte ni ki le 20 août bi ñu génn moom Mouhamed Niang nag daal di nañ koy condamné à 2 mois de prison avec sursis moom nag 1 million yi nga xamante ni moom la waroon a jox ndaw si nag benn taalibe Serigne Saliou moom moo ko daal di fayal loo som boobule ba tax na moom Mouhamed Niang moom nekk jamono ji daal moom daal dina libre ba instant bi 2 mois yi nga xamante ni daal na ko condamné rek moom këram la koy tëddee. dañuy dugg nag ci li nga xamante ni moom moo di carnet rouge daal di wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Mamy Niania alias Saveur Ndiaye traiteur moom nag daal dina marié wu ak benn homme d'état di monsieur Gaye moom nag Mamy Niania moom la ñu koy souhaiter un heureux ménage waaye ba tey dañuy daal di wëyal ci li nga xamante ni moom moo di alxayri yi daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di international sénégalais boobu di Diafra Sakho moom nag daal dina takk li nga xamante ni moom moo di ñaareel moom nag Diafra Sakho moom le ñaareelam bi rek nekk na sœur ci ki nga xamante ni moom moo di actrice bu mag boobu noonu di Juliana Montero ñoom tamit ñu leen di souhaiter un heureux ménage
ba tey dañuy wéyal ci li nga xamante ni moom moo di Carnet Rose yi daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Fama Thioune moom nag Fama Thioune ni ki mardi la daal di accoucher ci benn doom bu góor foofu ca Paris ba tax na ñi souhaiter une longue vie au bébé. bu ñoo jógee foofu nag dañuy daal di wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf ak concert bi nga xamante ni mu ngi koy waajal concert boobu nag mu ci ànd ak waa Dream Stage moom nag Pape Diouf moom la gis nañ sax ab vidéo boo xamante ni mu ngi ko doon def di wax rek ni que mën ngeen dugg ci li nga xamante ni moo di dreamstage.live nga daal di dugg foofu noonu daal di jënd li nga xamante ni moom moo di sa code ngir le 27 août nga mën a seetaan loolu nga xamante ni moo di concert bi en live and direct wax nag ci li nga xamante ni moom moo di tamxarit bu ñu dëgmal li nga xamante ni moom moo di commission nationale de concertation et d'observation du croissant lunaire nag ñoom lu ñu daal di xamle rek moom moo di tamxarit bi dinañ ko féete niki le 29 août bu ñu dëgmal muy tombé ak samedi mbokk internet ji fi la ñuy yem ak yéen ci actualité yi nga xamante ni moom moo gënoon fës ci biir semaine bi ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje semaine prochaine ak yeneen i actualité bu leen fàtte tamit abonné ci li nga xamante ni moo di Feeling Dakar TV bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën ko seetaan. Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information.